Assalamualaikum mbokki site internet yi nga xamante yéen a ngi safo Refane Info di leen jaajëfal bu baax a baax ñëwaat ci seen programme nan la ñuy montage ci VN ni ñuy montage ci VN muy formation montage ñu ànd ak yéen ci Refane Info kon nag dañuy tàmbali programme yow mi nga xamante abonné go gaawal gaaw ñu abonné ngir doog yokk ñu chance ngir mën a teewlu bu baax a baax VN bi nan lañ koy montage ak ñu ànd ak yéen ci montage bismillah. Ok def ko nii waaw dañuy xool benn vidéo boo xamante ni bii vidéo bi RDV la mais nañ ko jël voilà maanaam jël nañu vidéo ni gis nga fi mu toll nii boo bëggee genre vidéo bi ni nga bëgg mu toll nii ok yaa ngi gis bu nekkee YouTube Instagram waaw yaa ngi gis système bu ne la lay andil waaw léegi nag da nga koy bay ci original bi bu nekkee ne dafa nekk bu sew nag da nga koy indi nii nga xamante ni yow yaay mën a cliquer kii bi yaa ngi gis bu fekkee ne logo jàmbur la da ngay jéem a nëb logo bi itam encore waaw kon léegi dañuy ñëw ak yéen comment ko nan la ñuy montage ci VN nan la ñuy montage ci VN muy première partie bi li nga xamante ni noonu la ñuy montage ci VN noonu leen di jàngal jamono ji kon fi mu toll nii gis nga ke ñu teewlu ko bu baax yow mi nga xamante yaa am sa logo war a teg sa logo maanaam yow mi war a teg sa logo maanaam fii ngay appliquer gis nga fii tapé stick pip foofu ngay bës boo bësee encore mu def la nii léegi am nay logo yu mu gardé woon fii waaw ça dépend ci yi nga xamante ni moom nga bëgg maanaam tey sama logo moo nekk nii waaw sama logo mu ngi nii mais nag fii ngay jàpp yaa ngi gis nii cliquer nga cliquer nii pouce mu dem gis nga boo defee nii mu encore mu ñëwaat nga ñëw di leen siyaar bu baax a baax nag logo bi nag warta ses ci koñ bi warta ses ci kaw waaw gis nga RDV maanaam RDV bi fi mu nekk foofu la logo bi war a kii yaa ngi gis ok logo bi na muy noonu fi mu toll nag boo tegee logo bu noppi da ngay dawal kii bi ba fi vidéo bi yem boobu fi vidéo bi yem nga xamante ni moom la soxla li nga xam ne moom nga soxla ci vidéo bi nga xamante gis nga encore di leen bàyyiloo xel bu baax a baax nag ne fin de vidéo bi foofu day amaale disque diiru kii bi maanaam logo application bi daf koy amaale da nga koy dindi boo bësee nii n'est-ce pas boo bësee nii supprimer la lay wan waaw ok léegi teg nga sa logo ba noppi léegi lan nga bëgg a tegaat ba nga bëgg a tegaat beneen bind boo xamante ni bokkut ak logo bi xoolal jarut ngay dem di ngay dem di jëlaat vidéo photo jarut ngay dem da ngay def fi kii copier boo defee double clic nga def bi première bi nga bos première bi defaat nii pour loolu nag li tax nga koy def saa yoo ko defee du jar ngay xëccaat kii bi waaw ndax dina met sec léegi dañuy jéem a xool sunu kii téléchargé woon gis nga yëpp da nga ko war a dem téléchargé voilà ok gis nga mu ngi nii bi nga cliqué waat moo nekk nii léegi da nga koy andi fii nga fii nga war a bind titre bi muy li nga xamante moom ngay def waaw li nga xamante moom ngay def lii nag da nga koy dagg fond vert bi da nga koy dagg bu la neexee da ngay fexe kii bi tolloo écran bi net fi mu toll écran bi gisatoo ko n'est-ce pas xam nga bii ak bii ñaari ñoo tolloo ñaari ñoo tolloo léegi fond vert bi ngay dindi fond vert bi nga soxla mu deñ da ngay def ni daw ba fii korom nga def nii encore dawal ko yaa ngi gis bind bi moo nekk ci kii bi waaye waru woon cee nekk ok bind bi day deñ bi deñ na ba mu set ok bi deñ na ba mu set bind bi ci nekkoon yaa ngi fi mu toll nii yaa ngi am nga kii bu normal ñu wàññi ko ok mu gën a wàcc ok mu gën a wàcc ok merci fi mu toll am nga logo am nga live di leen wax itam ngeen abonné bu baax a baax nag tey teewlu bu baax a baax ndax vidéo yi li ëpp sens mu nekk ci biir mu ngi ci biir vidéo yi mais pas nga xool vidéo bi rek mu gàtt noonu nga kii
ndax nit ki boo bëggee am ci li nga xamante moom ngay yëngu faw ngay jéem a gëstu bu baax a baax waaw fi mu toll nag comme que def nga nii texte bi ci beneen vidéo bi lay ñëwaat incha allah ndax pour gars yi comprendre ko bu baax a baax pour gars yi comprendre bu baax a baax fi mu toll nii nga koy montage nii boo ko duwaloon ci internet bi kenn mënta jaawale RDV ak ki montage lii ki mënta jaawale OBS moom montage lii wala VMix wala yéen et cetera waaw montage daal na fekk sa loxo set nga nangoo son nangoo topp vidéo yi pour comprendre vidéo yi waaw incha allah nañ def texte bi beneen yoon incha allah ñu àndaat ak yéen ci yeneen kii yi voilà ñu xool texte bi ok léegi lan laay def Baol info Refane info ok Refane info service commercial téléphone 78 166 59 34 mooy sama numéro yow mi nga xamante da nga kaa soxla itam mën nga kaa contacter incha allah ok ñu wàcce wàññi bu am li ñu bëgg ci kii bi bu nga xamante am li ñu bëgg ci image bi wala li ñu bëgg ci kii bi am nañu ko ñu wàññi bu baax a baax kon léegi dañuy jéem a wàññi bu baax léegi encore comme ni nga dawaleen vidéo bi noonu ngay dawale waat bi yaa ngi gis ñu dawal et cetera bruit bi nag dafa xaw a bëri maa ngi ci jégalu waaw ñu bëgg a changer couleur bi dem chaque jour bu la neexee ngay xool sa logo ni mu mel wala image bi nga xamante ni foofu ngay defee émission nga xool lépp mu tolloo fi mu toll def naa ko noir mu neexee vert laa koy def mu ànd ak logo bi n'est-ce pas ça dépend et cetera ci yow rek voilà vert bi day baax encore nga def ci tuuti noir ok tuuti noir waaw jërë ngeen jëf nag pare mi épisode bi foofu la yem ñu am kontaan ak mbégte bu baax a baax ci yéen kon